ndeysaan sunu góor gu baax kooku dëkk Tiwaawan suñu Babacar Si yaa ne alhamdulilah haasa seex rabbaahu xayrul wujudi alladi a'laahu mawla mu ne ku yar Seex na Tijaani Seydina Muhammad waaye kooku Seydina Muhammad moom moo yar Seex la ma ndaw ndax moo ko wax war a bi abdika yaa rahmaanu bi yadihi bik mu ne maa ngi yaroo ci loxo Seydina Muhammad kooku moo yar seen waaj kenn yaru pour moom loolu da ngeen ko xam gën leen ko téye gën leen ko jàpp ku ko bëgg a taxe wan fam muy bii wa asaabi wa wel wa ahla diini ñaanal ñëpp moom Seydi Alaaji moom jot na lépp dara faatu ko waj ma la naa kull ma takkoonu aha taj ma woo liaw yaay waaw li ngay jox gars yi ci di leen ko jox boole lépp dajale ko daf ko benn say ma téew parce que yow dara faatu bi amul benn maqaam bu di woote lu suñu mën a toog ci dara faatu dara li ko soo bàyyi di waxee rek xaabit la xaarif la lépp la moom Seydi Alaaji man lépp lu baax rek mu ci ko kon yàlla fayal ñu ko dafa guddi Aliou maa ngi yëgatal tànt bi sëriñ bi gàmmu gi incha allah rabbi